Mbe continue là. Still now, Kaitan Dalladron, ministre d'Untela, Bosol Nilkono, but the man of the moment, Bokul Fason, no Fogna Watara, Fogna Watara, Teni, Besiteni, Besiteni, Yahu, Funga Kojele, da Fasori. Da na waja de te gayang la gis te waxal ma dara rek ci besi tay bi ni ko ñu ne du am te duñu yalla jam lañ tay ni yalla def na am da wel mi tak yeneem yalla ndogalay thank you an sama question bobu nañ ñaan yalla ñepp ñew ci jamma ñibi ci jamma ku ne tey sa cruz ñaanal nit ñepp gan ñepp ñew ci jamma ñibi ci jamma jamma sax ci dekk ñaanal ñepp nak ñaanal amin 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 ya rab ko xamne yi nga tuna ci amin def na ci dara amin ndax li commencé nañ ko depuis 2017 the first board meeting was chaired by Ousseynou Dabo mo chair board bi mu dem Fatou Bara Tamba Diang tam Fatou Bara Tamba Diang chair meeting bi first board meeting dem nga am Ousseynou Dabo dem nga Fadou Mara Tamba Diang ki naka Aissatou Touré ñepp dékk nañ di ko ci this OIC board ben nga am Mohamed Diallo tay nak board members ak cabinet général government bi yépp participer nañ def nañ seen waréf alhamdullilah gambien sépp ko bokk gambien sépp ko liggéey inshallah ñaan yalla yalla dimbalé ñu mu jex ci jamm ci carte bi amin ya rabbi jërëjëf honorable Ahmad Ba cadeau bi rafet na trop suma fa joggé ko maño ngana ko de bung fananto ngawul fa la ñinin ka bayri ñu ko bëkk fono wodol koma la keta man sarin bi luuna e ka te keno la bare ala ya ke mune muy la kuma kam andel be me fulan raw foka ala tel annabi ji ka fa alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin mo sakunda on dem le ci boli da ci bob ala baro ani ala ngani ya senia tu mando baro mol me ila mem banko bina wol inshallah ala mala yoke ala bina kanjang alhamdulillah be gambian wol be tedula mo be ko ka fu nyoka ka wa da mon la kaara ina kaara mi tengo yi banko kaara ha bari se mem fo drom man sa ko nala ka do kay u be kede na lolu I am a man. Bay yimbe be wobbe be wino wadat hebat wobbe be wino hebata kono Allah nyaawino hande hebama ko wiide ko fejjat Allah fejja ko fejjere Allah woni fof ko Allah fejji dum hande enen fejji dum sax so joni minen ko warli min ko minen yimbe lamube min badi joni en fof ina jungo Allah yoin are jam yotto e jam buba e jam Allah wadane jam inshallah amin ya rabbi mana to good morning na new tourist minister to fuñ tolu ni sa job ñune dana am good morning ñale ñune du am fuñ tolu ni yalla def na ñun ci bes ba yow lan nga ñu mëna éda ci bi ni do du li ñu waré moy santé yalla ko yow mi amé tourisme bi gan yi ñew yépp ya leen dalal wa santé yalla rek ni ko honorable Ahmad Ba waxé jaamat be sun borom dogalam té li la yalla dogal because president Adam Barrow mimitam moy won li am def ci kemtlay katana ñepp tey ci ñu ne ñu bolo ci waaw sunde bi moy ne ñu nekk ni mu ngi ni feñ mu ngi ni am waaw liggey nak mo tax bi am du wax so you know nañ fexé rek toujours ñu liggey rek def sun kemtlay katana you know pour affaire bi lo mebir rek mu na am liggey nak moko am lo so ñu ngi sante yalla di gërëm Sinkani di len wax ñu dala jama you know enjoy the pleasantry and beauty of our
Je suis le ministre de la Santé.